waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare te di leen ndokkeel te di leen ñaanal jàmm comme ni ñu ko baaxoo waxee rek ñu sooy leen di amalal ci Touba ak si ndogoy Cheikh Ibrahima Fall yi ci buntu kër yi ak benn kër gu ne daan ñu fa naan dara moo ne ndogoy mënul demee te taxawaay ba nga ci ajoo lépp rek fi ñu taxaw ne tey jii bu ñu gisee photo yi suñu ginnaaw xam ne nit ci génn kër jàmbaar muy kër suñu Cheikh Ndigal Fall bu ñëwee nag taxawal jiwruñu wàll mi te soxna si boole ñu ak moom ñu war a waxtaan ak moom bu jëm ci wàllu ndogu yi ñu ngi taxawaat suñu maam suñu yaay maam Seydou Ndiaye ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar te di la ñaanal jàmm waaye nag ginnaaw bu ñaanalee si am mu dul mu taxaw mbakk ñu jëwriñ suñu tubaab ci kaw suuf bu ñaan suñu borom yàggal ak dundam ak njëkk ak suñu borom tubaab yëpp waaye di ko ñaanal jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall seen bi Khady Fall ñoo ngi ñaan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall lépp lu naanal suñu tubaab ci maam yàlla na ko àggale waaye di ñaanal suñu yaakaar bi suñu Fall Fall jëwriñ suñu directeur ñaan suñu borom yàggal ak dundam lool ak jëwriñ ba Cheikh Sam ak Cheikh Sambar waaye di ñaanal borom kër bi suñu Cheikh Fall ndigal ku ne xam ne jàmbar ndax bu ne suñu Cheikh ndigal moom lépp ñu fi teg dara ndax ndigal moom lay fi lépp kon nag tey ñu ci ëttëb Serigne Cheikh Ndigal Fall am suñu Cheikh Fall Baye Góor taxawaat suñu maam Seydou Ndiaye ñu ngi lay nuyu baax te di la sant di la ñaanal di la wax nga nuyoo asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar maam Seydou Ndiaye Thiès fii ci kër suñu Cheikh Ndigal Fall ci ndogu yi waaw maam Seydou Ndiaye Thiès kon Thiès la bàyyi ko Thiès laa bàyyi ko waaw Thiès laa bàyyi ko kër maam suñu Cheikh Ndigal Fall soxna maam Seydou Diop moom lañ ma tuddee moom a yàpp ñu ñëw ci ndogu yi suñu Cheikh Fall Ndigal suñu Cheikh Fall Ndigal waaw tey noonu bëggoon xam kër gi Cheikh Ndigal maam ndogu yi ni mu fi doxee ndax xam na ne ni ñu doxee bi kër Cheikh Fall it noonu lay doxee kër Cheikh Fall Ndigal waaye dañu bëgg rek nga ñëwal ci lenn ndogu yi ni muy doxee ak ni ñu koy taxawoo ba mën a dem kër Sëriñ Tuubaa ndax kër Sëriñ Tuubaa kon lu fay dem daa war a seetlu yéen ban taxawaay ngeen ci am ban taxawaay lañ ci am foofu nga daaneele rek fi laa yëkkatee seetal ko sellal ko def ko ni ko sëñ bi bëgg bu ñu xëyee ñoom ci Baay Faal yi dem daral ga dem seeraas indi ndawal ga ñu sellal ko ba mu sell 5 heures du matin ñoo ngi fii génn soble yi génn pombiteer yi ko xolli defar ba mu sell taalkat yi ñëw ñu dal di koy taal ñu ngi jotee ñu dal di taal suñ Cheikh Ndigal Fall bi suñu bunt nag ci Cheikh Ibra ñu am ci moom ferte lool ndax sof na waaye yokku na lim fi fekkoon yokku na ko ba ñëpp gis ci seen bopp tubaarkàlla macha allah ceeb la fi fekkoon ceeb bu mucc ayib te jooja jamono ba mu ñëwee da koo soppi def ko macaroni dawal ab diir mu gàtt lool mu soppi ko ndawal la ñuy def pombiteer soble moo koy rax ak la koy safal ñu ko togg nag ba mu sell yan ko ci suñ Tuubaa ni ko waajuram yi daan defee maamam yi daan ko defee noonu la koy taxawee te yokku na ko bu baax ak sa loolu doo nga mat a ñaan taxawaay waañ wi ak ñi ko seqal taxawaay waañ wi ñu ngi ko seqal soxna maam Sey Fall mi ma la boole léegi moo yor waañu mag wi muy waañu kër sëñ Cheikh Ndigal soxna maam Sey Fall picc moom moo ko jiite ak soxna Ndiaye Fall sëñ Muudu Aminta ak soxna ñoom naata waat ak soxna Daba Ndiaye ak ña ca aju ñëpp soo jógee ci waañ boobu yaa ngi dem ci waañu sëñ Mbàkke Ngunda ndaamal Daaru Saam mu sëriñ Ngunda mu sëñ Mbàkke Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall soo jógee ci waañu woowu yaa ngi dem ci waañu rakk yi sëñ Safa Fall bu Daaru Fall moo ko jiite foofu soxna su ko jiite soxna Ndey Mbay mu soxna Aminta Fall mu sëñ Mourou Safa Fall moo ko jiite soo jógee ci waañ woowu da ngay dal di dugg cikki sëñ Amdi cikki mu sëñ Abdourahmane mu sëñ Mourou Safa Fall waañam soo fa jógee yaa ngi dem ci daara ju mag gi daara ci lu Baay Mahmoud Thiam njabootam nekk fi ak ay soxnaam soxna Ndey Fall di sët sëñ Saliou mbokkum Cheikh Ibrahima moo jiite waañ woowu soo fa jógee nag yaa ngi dem ci kilo bintu Jeer mooy daara ju ndaw yi dongay tab yooyu ñun ci loolu ca lañ bokk ñooy daara ju ndaw ji noonu lañ koy toppee ak ñi nga xam ne ci lu nekk ak ña ca aju ak lañ ca war a def ak la ñu war a yokk message bi moom motal na lépp waaye nag du tee ñu jël suñu ñaq di ko def te nag dañoo bëgg a jariñu di ñaan sëñ Cheikh Ndigal Fall mu yàgg ci lool te wér amiin diina jàmm ko jox addiya jàmm ko képp ku maasal jamono bàyyi na la xel ñu di ko sant lool Fall Ndiaga suñu xol sedd na ci moom suñu xel dal na ci moom
bu baax a baax foofu waajuram bu diis woon jamono du soppi toogaay waaw noonu lañ nekkee ci ndogu yi waaw suñu Cheikh Ndigal Fall ko ne xam ne dafa jógee dafa taxaw Cheikh Moussa mais magam ba Cheikh Moussa jóge fi mu taxaw te di suñu Cheikh Fall Baye Góor dafa suñu Cheikh Fall Baye Góor bàyyi woon ba léegi moom ci la nekk la fa fi bàyyi woon ba nëgën si kela ne da koo yokk moo tax man na dafa sox waaye da koo yokk la fa magam ji bàyyam bi bàyyi woon magam ji Cheikh Maodo Moustapha Fall bàyyi ko fi foofa fa la teg tànkam da yokk na ko bu mu wér ku gis ndog yi ni muy doxee xam ne suñ bi yokk na ko ba mu wér ci nii xamuñu nu mu toll nag yi muy rey par bis xamuñu nu mu toll dañuy taal ba amatuñ fun taal ak waaj laa nga ne amoo foo teg sa tànk ci nii benn ak moromam matul meetar te loolu yëpp yokkute la di ko ñaanal gudd fan ak wér rek ndax mooy suñ buntu Seex Ibra Faal te am nañ fett bu baax a baax a baax di leen ñaanal nag ak seen rajo bi yàlla na ngeen egg fu kawe seen jot ci barke Seex Ibrahima Fall loolu rek lañu waaw da ne ku yëkku dee wàññi ku yëkku yaa ku ne xam ne ni jiite daa métti lool rawat na nga jiite mbooloo te na nga jiite amaat ay ji ci biir yéen comme ñi nga jiite ñeneen ñi jiite ndax ñu ngi diisoo di déggoo ñoo ngi diisoo di déggoo ndax bañ nañ ko ma fi ne nii bu ñu woree ci la ñu commencé waat di waajal kóorub déwén bopp ci WhatsApp yi di waxtaan fu ñu toll di joxe suñuy teg fu ñu toll nga xam ne bu ndigal di ñëwee duñu bett waa ñu cin lu ci nekk noonu la ñuy doxee cin lu ci nekk réeroowuñu dañuy waxtaan amul xuloo amul xeex koo ci gis jàppe ko sëriñ bi moom la ñuy ànd ak ñun ñëpp sëñ bi du woo kenn di ko yedd du woo kenn di ko àtte soxna maam say moom moo noonu ñëpp dañoo àndandoo doon benn ndax li ñu bokk mënuñu ko séddoo mooy sëriñ bi ku xool sa morom sëriñ bi ngay gis ci moom kon dañ koy ñaanal gudd fa nag ak wér ndax lépp moom a fàndal kon daal soxna maam say moom moo jiite waañ yëpp moo jiite waañ yëpp soxna maam say picc moo jiite waañu bu mag bi bu sëñ Cheikh Ndigal Fall ak ña ca aju ak soxna yi ca aju yëpp noonu ma la ko limale waa kër sëñ Mbàkke Ngunda ak mbooloo ma ci aju kër sëñ am di tikki ak mbooloo ma ci aju daara ju mag gi ak mbooloo ma ci aju ñun dongoy tarbiya bi ak mbooloo ma ci aju noonu la pàcc yi demee waaye nag lépp benn la suñ ko yekkee benn lay doon lépp buñ ko yekkee benn la lépp buñ ko yekkee benn lay doon da ngeen daje ci wàññi togg naayoo amu ko lépp ci déggoo rek lépp ci déggoo te loolu jafe lool loolu nag jafe na waaye suñ bee ko def ci ñun muy am ku xool sa morom sax sëñ bi ngay gis ci moom moo tax suñu ànd neex ku xool sa morom rek sëñ bi ngay gis ci moom moo tax suñu ànd neex di ko ñaanal rek gudd fan ba tey di ko ñaanal gudd fan ak wér ak képp ku mu àndal képp ku mu bokkal Cheikh Ibrahima Fall képp ku mu bokkal suñu Cheikh Fall Baye Góor ñu ko ñaanal gudd fan ak wér liggéeyu maamam bii yal na ci def ñu kare suñu jot ba Cheikh Fall xam nga koo wax ndogu moom da ngay màcc Cheikh Fall ndax lépp moom ndax boo ko Sëñ Tuubaa di woote njëriñ naa ko am gan tam ànd na suñu yaram tey kon xam ne foofu la lépp xewee te ndogu it su yan sàkk daa war di yokk warut a wàññeeku li ma wax léegi ne ku yokku da ngaa wàññi waaye suñu Cheikh Ndigal moom daa yokk dafa sof ndax fañ magam bu baax di bàyyi woon moom dàbbali na ko bu wér a wér waaw dàbbali na ko bu baax a baax bu wér a wér ku toog fii rek mbala nga gis fii wala ñu yekkoon ndog yi nga xam ne ni sof na waaye yokk na ma dégg Demba fi yoonu maamam fi ñu ko jëlee yokk na ko bu wér a wér noo tax dañ koy ñaanal gudd fan ak wér diine jamu ko addiye jamu ko képp ku mu bokkal jamono bàyyi nga ko xel lu mu joxe ci addiye def ko ci kër Sëñ Tuubaa def ko ci baayam yi lam nësër ci dënnam bii mu def ko ci yéene moo ko ëpp ndax yéen a wàññi yéen a ngi diisoo comme di jaayante ci seen biir dañuy jaayante bu baax a baax dañuy jaayante bu baax a baax moo tax man la bu ñu woree rek taalaat nañu groupe bi WhatsApp yi suñuy jaayante foofu lañ ko commencé weeru dee suñuy jaayante dañ koy boole dajale ko ndax sëñ bi nag matale na lépp waaye ñun tam dañuy jël suñu ñaq di ko def di ko ci def ndaxte julli wu nu wóoruñu ki nu ko tee def ku ne suñu ñaq dañ ko ci dugal wallaahi waaw su weeru ko jógee suñu mënee andi suñu njaboot ñi ci mënta ñëw ñu dénkaane leen te ñëw noonu lañ ci nekkoon nag suñu bàyyi nekk ba dem bàyyi ko te noonu lañ ko continué ba kon daal yéen ci ba weeru jeex ba ma séddale añu ndogu waaw ban séddale añu ndogu añu korte ñu ko séddale ci laay takk ñu adam leer Cheikh Ibra Fall loolu parce que dëgg la waaw noonu lañ ko defee seen waajur yéen a ci tàggat ñoom la ñu war a sant waaw ñoom la ñu war a sant ñaan suñu waajur yi yal nañu xëppee àjjana ci ba seur noonu lañ àndoon suñu Moustapha ànd ko suñu Cheikh Fall Baye Góor ànd ko suñu Cheikh Ndigal Fall ñu ba mu denc leen ñoom Baye Abdou Salaam ñoo yoroon ndawal gi ñoo yoroon gàtt yi di ko defar fii buñ ko defee fii ba xajatul fii ñu génn ko ci ëtt bi di ko génne ci ëtt bi ba xajatul ci ëtt bi ñu jël ko di ko yóbbu seeraas mbéy gay bu xëyee day ànd ak rakam dem ca daral ga bu demee ca daral ga ñu yëpp camion yi dem seeraas fa la ñuy defaree ndawal sellal ko ba mu sell buñ ñu eggale di leen ñaanal ñoom it yéen a ngi xuppee àjjana liñ ñu juree ci yoon wi rëcc ñu ko benn yoon
rëccuñ ko benn yoon loolu ak sant yàlla nga kon sama yaay sant yàlla ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax jërëjëf ñu jërëjëf kiite ñu may ndax ku ne xam ne ne heure bi moom du heure jot du heure kenn amul jot dëgg la de rawatina nga jiite aw waañ dëgg la dëgg di waañ ko Seex Roqee dëgg la dëgg ku waxtaan si Seex Ndigal gis li topp ci ginnaaw dëgg la bari na lool li topp ci ginnaaw dëgg la dëgg waaye nag kii lépp mu tudd ko naka way juróom a tudd woon wallaahi wallaahi ndax ku doon suñu Seex Fall Baay góor gaynde rek nga war a doon doon mu bër wallaahi waroo doon yàqus wallaahi du ku ne xam ne suñu Seex Ndigal gaynde la ndax ndigal moom moo ko doon ci turam wallaahi te jëfe ndigal ko waral jëfe ndigal rek ko waral barke Seex Fall jëfe ndigal ba tudd ndigal di jëf yoon wi loo xamante ne kenn lu mu ci jëf rek nee naa la lu mu jëf ci yoon ko Sëñ Tuubaa jëf ko ci yoon Seex Fall lu mu nësat ci dënnam bee mu def ci yéene ñu ko ëpp kon kooku kenn amul fayam nañ ko ñaanal gudd fan rek ñu ko ñaanalee gudd fan rek ñun duñ ci lenn lépp moom la barke Seex Fall gudd fan rek lañ koy ñaanal ñu ngi topp ci moom kontaan waaye di ñaanal soxna Maam Say mi boole ak yow soxna Maam Say picc moom dañ koy ñaanal ndax kër gi këram kuy sa waajur ñu ngi soxna Picc Fall kuy waajur maam Cheikh Ibrahima Fall kuy sa waajur ñu ngi surtout sëñ Saliou nga bokk ak sëñ Cheikh Ibrahima Fall ndey ak baay mu nekk jënt bi defar rek woon li ko war mi ngi fi wallaay soxna Maam Say li ko war mi ngi fi ñu na yaatu na yaatal na waaw loolu la nekkee ak ñun fexe na ba ñëpp ñeme ko képp ragal ku yaatu doo nga mën a yaatal ku yaatoo mën a yaatal soxna Maam Say yaatal na ak Cheikh Ibrahima Fall daa yaatu moo tax mënoon na diis mënoon naa rëy mënoon naa ñëw aji mbagam waxataayam ngeen nga ko fekk noonu lay def su fi jógee dañoo yéen a doog yi wallaay kon daal kër Sëñ Seex Ndigal Fall nga ñu ngi ci wàllu kër Sëñ Seex Fall Ndigal kon li ñu ko waxee woon rek fépp buñ ko Seex Fall yi surtout buñ ko Seex Fall yi ak benn fépp suñu taal ndogu dañ fa dem ngeen ànd ko Touba Atti ñu ne ndogee ak la koy xew lépp tey ñu ci kër Sëñ Seex Fall Roqee kër Sëñ Seex Ndigal kon dañuy dem ci mane dëtt leen la fay xew lépp ak soxna yi son nekk ni ci defee positif ndax ku ne xam ne jóge ci barab dafay wax ne yow ñu bu duggee Thiès ñu indaale sa doole ak sa ñàkk loolu moom gëm dong ko mën gëm dëgg ko mën waaye ab yokk su mënu ko am naa fekk mënu ko kon dañuy ànd ak sunu cameraman dem saytu ndogo yi dëgg la la